صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. ku wax màggal wax bernde moo tax commission sociale fàttewul benn yoon ñu wuy ci sëriñ bi ci dëkk bu sell bii te néew ci doole lool. am na nu yéene def ay waañ ci ñeenti xibla yi, waañ bu ci nekk ñu yóbbu fa nag ak ay ginaar ak dépense ñetti fan ngir ñu mën a dund mbégte mi keem ni ko sëriñ bi diglee ci ndekki añ ak reer. ba ca kanam laaj lu ñu am def fu ñu xam. noonu rek la commission sociale di doxee. nu ànd wan leen naka la ñuy sampee waañ yi ak Serigne Murtada moom Serigne Abdou Fatah mi jëwriñ ji. waaw suñu kër gi moo tudd Ndindi Daaru Salaam. Daaru Salaam waaw Ndindi Daaru Salaam. ay sancaan lañ fee nekk de yii yëpp ay sancaan lañ. waaw ñun de waaw sancaan am na sancaan nekk ci kaw fii itam sancaan la de moom. ay sancaan. waaw. fii ak foofu am na courant wala amul courant fi ngay wax. fee. waaw foofu courant ji am na ñu am ko am na ñu amul. waaye yow yaay chef de quartier. man yéen chef de quartier mu ngi ci kaw. ah mu ngi ci kaw waaw Wuuda. fan la nekkee. Wuuda mu ngi ci kanam. kanam. waaw. waaw chef de quartier bi ñu ngi commandé. waaw. waaw waaw. dañu ko déglu kon. waaw incha allah. waaw. donc ñuy tam fi mu doon gis ngeen ñuy tam fii yëpp a sancaan amul courant. waaw ñuy tam fii mu ne. loolu leen bëgg a def fii mu ne daal côté yëpp am. waaw moo tax ñu bëgg gisaane chef de quartier. waaw. waaw incha allah. waaw boo ñu ko teg teel rek. incha allah. ci kanam lañ nekk. waaw waaw yoon bi waaw dinaa la wane yoon bi nga war a dem direct. waaw. الذي في كل سهر وفي سفر هماني. sant nañu yàlla waaye yéen a ngi si jàmm rek. ñoo ngi jàmm alhamdulilah. barikàlla na ngeen dafa gite. sant yàlla ba yaay suñu góor. waaw alhamdulilah. neen defete waaye yéen a ngi am jàmm waaye rek. ñoom jàmm alhamdulilah. barikàlla xam nga Touba ci kanam bu baax. waaw xam naa ni waaw léegi fii nu mu tudd. quartier Cheikh Ibra 2 quartier Cheikh Ibra 2. waaw fii. waaw fii waaw léegi li ñu taxoon a jug mooy. màggal gi lañ doon laaj ba xam fii ndax màggal gi daana fi agsi daana xéewali màggal gi daana agsi fii wala daw fekk si. fii de wax dëgg yàlla moom mos fee agsi daw fekk si. waaw nga xam ne maanaam bisu màggal gi moom ñaare li ngeen daan xéwloo laataa màggal nag moom ngeen xéwloo. waaw waaw moom la ñuy xewloo ba léegi ngeen xéwloo. waaw xam ne màggal gi bu ñëwee maanaam ñun daal ñu fi nekk ñooy dëbëri rek kenn ku ne loo mën a am rek yaa xam gàtt wala ganaar loo mën a am rek nga lijjanti ko pour jéem cee màggal waaye wax kenn mosuñu fa fekk pour dara. waaw loolu taxoon nag ñun buñ xëyee suuf ba léegi ñoo ngi doon wër dañuy def nag buñ ko defee ci quartier bi boo léegi ñu def ko ci quartier bi buñ sañoon nag ci quartier yi mboolem quartier yi ko yittewoo lépp dañ koy defandoo màggal gu jot waaye kattan gi àggu ko waaye yéene Touba ci kanam commission sociale bi mooy ñu dem ba ñu ko mënee ko noonu dañuy ñaan sax mooy ku nekk mënal ko sa bopp ba doo soxlaal kenn dara waaye comme ni suñu borom bindee àdduna rek moo waral kon barab bii dañ fee bëggoon def aw waañ ci màggal gi doon laaj ba xam ndax buñ leen indilee xéewal yeeg yi ñu war a indi yëpp suñ ko indilee ndax am ngeen barab bu ngeen mën a denc nag yeeg yooyu ndax am na barab bu ngeen ko mën a denc buñ ko mën a denc waaw nag dama bu ñëwee xam naa daral rek dañ ko mën a denc boo kii parce que man daral lay xëy waaw foofu mën nañ ko faa denc ba keroog ñu koy yitte woo waaw léegi dañoo bëgg maanaam bu ñu indee xéewal yi dañuy gàddu mbooleem lu ngeen fi war a jëfandikoo mooy di tàmbalee ci ndékki ba ci reer léegi yéen liñ leen sàkku ci yéen mooy ngeen wut jumtukaay yi koy togg muy cin ak bool ak yooyu bu fekkee ne man ngeen koo fay baax na bu ngeen ko mënta fay ñun dana leen ko fayal incha allah ci nag bool waaw yaakaar naa dara fi mën a am moom waaw bu ko defee nag léegi dañ fii dellusiwaat danañ jël sa numéro téléphone bu ñu fi ñëwaat danañ la woo waaye su boobaa nag day aajo nga woo waa koñ bi bañ tasee fi ndax waa ñu ni def waa koñ bépp ko bokk maanaam amul kenn ku ci gën a xej ji morom ja léegi nag yow li ngay doon buntu fii moo tax ñu laaj sa kër ngir mën koo jaarale ci yow ndax mbir bu nekk day am kuñ ko responsabilisé nga xam ne kooka saytu ga ak taxaw ga yëpp ci loxoom lay nekk doonte mbooloom bépp ñoo ko bokk incha allah waaw léegi kon danañ jël sa numéro téléphone bu ñuy waajee ñëw danañ la woo incha allah bu ko defee nga yëgal ko waa koñ bi ñu dajee fenn bu ñëwee indi leen xéewal yi ngeen war a def yëpp yéene ji mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar jotee yéen dajee fi jàng fi alxuraan jàng fi xasida bernde fi waa koñ bi ñëpp ñu santale sëñ boromam incha allah waaw loolu de am na solo la waaw loolu rek mooy yéene ji wax dëgg yàlla kontaan nañ ci bu baax a baax jërëjëf ñaan yàlla defal leen ndam bu baax a baax amiin ak Seex Xaadim li ngeen def ndax moom liggéey bi gis nañ ko dégg nañ ko ku nekk Touba ku ne moom liggéey bi gis nga ko dégg nga ko gis nga Touba ci kanam ni way doxe fii Touba ci kanam doo nga mën a laaj ñu jox la waaye keneen ko laaj doon ndax ñu fi doon laaj ñëpp gis nañ ñu doon def
maanaam amul résultat. mbir na bu fekkee da ngay laaj indi ñu lay jox. te gisuñu fi ñu koy def. bu yàggee ba laajee duñu la jox. waaye Touba Kanam moom wax dëgg yàlla gis nañ ne. li ñuy laaj gis nañ fi ñu koy def. incha allah muy tëli muy lépp. gis nañ fi ñu koy def moo tax. wax dëgg yàlla rafet nañ liggéey bi lool. jërëjëf ñaan yàlla yokk bu baax a baax. amiin barke Seexul Xadiim. amiin jërëjëf. nii ñu ko defee quartier Cheikh Ibra 2 noonu it la ñu ko defee ci yeneen ñetti xibla yi des muy Mbuluñ Kër Gol ak Kojele Bousso. kon ñeent quartier yi lañ fas yéene àndal ci waañu safar 2025. commission sociale Touba ci kanam Nour Daarayni jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi.